La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Ñaan TV. Ñaan TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom buddaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram. mu ngi toog nii sax ak ñun maam Waly nee na ak maire bi ak borom dëkk bi yëpp ak mbokk yi yëpp nee na bàyyul kenn maam Waly moom bi ñuy laata dugg si dëkk bi la wax ne duma jaar fenn lu dul ma jaari ba ci këram dem na ba ci digg ëtt ba doog a jàll si fii ci tant bi moom nag dafa am lu muy faral di def te du fii rek la ko defee fépp foo xam ne yàlla àtt na mu fay jëm rek def na lu mel noonu yéene ko waa tund boobu ak àdduna bi yëpp ñi dund ak ñi nga xam ne jot nañoo jiitu mooy da leen di jàngal alxuraan yéene ko fa nga xam ne fa la jëm ak fa mu jóge ak àdduna bi yëpp façon yéene nag xatmu bi mu defee ko fii moom noonu la faral di def fépp fu muy dem rek noonu lay def mu ne après nag ñu doog a jox sëriñ daara bi nga xam ne mooy imaamu pays bi tamit ñu koy woowee Cheikh Abdoulahi Diouf yàlla may ko ci boppam may bu rëy mooy loo xam ne ci jamono lu jafe la mooy ku ñuy woowee xale te sang bi ne du xale waaye tuut tànk la muy jàng xatmul quraan te du ngeen gis mu yor foy bi du ngeen gis mu yor kaye bi du ngeen gis mu yor kaamil bi te moom mii moo ko jàngal loolu lu jafe la ci jamono dañ koy jox parole nag mu woo ko fas yéene jox ko ñu continuer mission bi nee na nag dafa fas yéene waxtaan ak yéen waaye dana fi bàyyi mbooloo mi ñu nekk ak yéen fii boo heure bu mu leen soobee incha allahu rabbi bismillah. gannaaw bi ñu sant yàlla bu baax ndokkeel sang bu tedd bii di Cheikh Souleymane Niane ñoo ngi nuyu waa dëkk bi yépp di ci jiital imaamul akbar ak borom dëkk di nuyu jotaay bi bu baax su ko defee kem ni nga xam ne noonu la ko taawu cheikh yi waxee noonu lañ koy defee ci mboolem jalsa yi nga xam ne ñu ngi koy def ci tund bi ak ci àdduna bi fépp mooy fu ñu jublu rek ñoo ngi jàngal Alquran jëmee ko ci bërëb booba yéene ko waa dëkk ba ñi teew ak ñi teewut ñi fàddu ak ñi fàdduwut ñépp ñaan yàlla wàccee fa ngërmande wàccee fa yërmande wàcce fa naataange wàcce fa xiiwal goo xam ne day sax daa iman loolu yëpp nag yéene bu rafet ci alquran moom la am di ko defal jullit ñëpp su ñëwee ba yegg si balaa ñu tàmbali liggéey bi ñoo kenn ci dongo yi muy Cheikh Bamba Niane mu jàng xatmul quran bi ñu continuer liggéey bi incha allah. La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Ñaan TV. Ñaan TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom buddaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram.